Rijal TV Rijal TV Abonnez-vous sur Rijal TV. Rijal TV seen bi tasaare ak di yaatal lu baax. di bërëbu yaakaaru kon bu demee jàngi la mu war a jàngi ba xam ko wëlbatiku ñëw di servir ab dëkkam cosaanam def na la ko war yàlla na yàlla dolli ko dimbali te dolli ko kàttanal te dolli dëgëral taxawaay bi nga xam ne moom lay taxawee loolu it moo ñu poussé ci jamiatu xabilatul xussa di mbooloo mii nga xam ne ñoo tënku di ay doomi ndey yu daje suñu xel nekk ci moom ñu ne nañ ko woo mu bokk ci suñu biir waxtaanal ñu te it muy lu jaadu di lu yell ci ku ko mën di dégg kon sëñ Cheikh ginnaaw waxtu wi dafa gàtt te war ngaa taxawee ji fële ca jàkka ja dañ lay bàyyi rek nga daal di tàmbali baaxee ñu li nga xam ne lenn ci li nga xam ne moom nga doon ndax lépp xaju ci xam naa ne waaye nag nga baaxee ñu ci lenn rek bismillah. Rijal TV Rijal TV Rijal TV. mbokk yi gannaaw bu ñu sante sunu borom subhanahu wa taala di julli ci sang bu tedd ba Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ñoo ngi leen di nuyu bu baax di jiital ci nuyoo bi nag kilifa yi jataay bi toog buñ ci tuddee Sëriñ Abdou Mbaye mi nga xam ne moom lañ fekk si fii ci jataay bi dina mën a yóbbaale mboolem ñi ci gannaawam ñëpp mboolem ñu dëkk ci dëkk bi ak ñi jóge Tuubal Maxrosa ak fu ñu mën a bàyyi ko rek ci réew mi ak sax mboolem ñi nga xam ne it xëy na nekkuñu fi ñu nga ca bitim réew mi waaye nag ñoom ñoo bokk jataay bi ndax seeni xol seeni xalaat seeni yéene yëpp ñëw na ak fu ñu mën a bokk rek ñaan suñu borom mu boole ñu defal jàmm ñu ñëpp ni ko mbokk mi waxee léegi na xam naa waxtu yi moom dafa xaw a gàtt lool te ñu woon dañoo am yéene waxtaan ci ak bokk ci nu ñuy fexee ba suñu kem kàttan ci dund ko ak dundal ko ni ko suñu borom diglee waaye xam naa ne kon waxtaan yi moom gën a wax waxtu xaj nañu lool lu ñëpp xam moom daanaka lu sa wax rek lu mu néew mu daal di doy foofu rek lañ koy tënk ndax ak bokk moom ñu ñëpp xam nañ ni dundal ko loolu farata la kon noo ngi nuyu ñëpp waaye nag di tàmbale itam suñu kàddu yi itam ci ñaanal nag bu baax koo xam ne suñu xel ak suñu xalaat dugut ci moom muy Sëriñ Daam Xumma mi nga xam ni yaakaar naa jotaay bi ku ne xam ne lim ci taxawoon ginnaaw yàlla sax man nees nañ ci sababam ci ay tànkam ak kàddoom ci la jotaay bi sababoo noo ngi ñaan suñu borom subhanahu wa taala moom mi dara tawut yal na waxi ku baax ka këpp ci kawam ku baax ka sallallahu alayhi wa sallam dañu woon képp ku xotti yoonu baax da nga ci am tiyaaba te képp koo xam ne roy na la ci yoon ba addunay tukki danga ci am tiyaaba te moom tiyaaba jëm ci am du la yàqal dara yow ci sa tiyaaba yow mi xottoon yoon bu baax wi waaye it ca wet ga it képp xotti yoon bu baaxut danga ci am ab safaan mooy lu baaxut te ba ilaa yawmi diin ku jaar ci yoon te loolu baaxut danga ci am bàkkaar te bàkkaar ba mu ci am du yàq dara ci sa bàkkaar bi yow mi sosoon yoon bu baaxut bi kon nag ba yàlla defee tawfiix moom mu xotti woon yoon bu baax wi noo ngi ñaan suñu borom subhanahu wa taala yal na ko suñu borom bindal yiw képp ku jaar ci yoon yi mu xotti woon ba ilaa yawmi diin te rafet na njort bu baax a baax itam ndax ak bokk dund ko ak dundal ko li ki suñu borom wax képp koo xam ne taxawal nga ko ci li koy jëmmal loolu dara gënu ko rëy kon yal na yàlla dotti ci moom ngërëm ak yërmaan ak mboolem bokk ya fa bokkal nekk yëpp bokk yi suñu kàddu mën nañ koo tàmbalee ci loo xam ni ñun ñëpp yàgg nañ di ko dégg ñun mboolem waa famille bii ñu nekk ak mboolem fu ab julli nekk xam nañ ni suñu borom subhanahu wa taala moo bind ak bokk moo ko sàkk waaye doy na sëkk rek ñu xam ne kerek bi yàlla bindee mbindeef mi ñuy wax ak bokk suñu borom daf koo digal mu wàcc ci kaw suuf ngir doxe si li ko suñu borom digal ni nga xam ne suñu borom daa bind nit ak jinne ngir ñu jaamu ko suñu borom bind ak bokk moo ba ci kaw suuf ngir wàcce ko ngir mu dox
li ko suñu borom sant ci kaw suuf waaye keroog ba ko yàlla bindee moom ak bokk ngir war ko wàcce dafa am nit gi xol ci wàcc ci kaw suuf loolu nag lu mat a laaj la suñu bopp ndax nit moom ba ko suñu borom bindee wàcc ko ci kaw suuf kem kàttanam ca ña nangu ña nga ca leen war a def donte am nañu fee téerlu kenn rek lañ ko xam koo xam ne suñu borom ba mu ko bindee muy mbindeef daf koo sàkk ni ko defal mu lànk muy iblis yal na nu yàlla musal ci moom te dolli ko rëbb moom de kere ba ko yàlla bindee moom sàkk ko ni ko demal doxi nangam ci kaw suuf wala defal nangam dafa taxaw lànk moom ni du def suñu borom teg ko lam ko teg ak mbooleem ak njabootam ak ko topp ci moom ak bokk mii nii bëgg a waxtaane nag kere ba ko yàlla sàkkee moom ba mu ne ko demal ci kaw suuf ngir doxi li ma bëgg nga dox ko ak bokk lënkut waaye dafa am nit gi xol mooy mettit xol ci wàcc ci kaw suuf jooy ba ay rangooñam sëppeelu ci ab dëndam suñu borom xool ak bokk ay rangooñ dal ci kaw ab dëndam suñu borom laaj ko te li ñu koy laaj moo ko gën a xam ni ko ana lay jooy ak bokk dama laa sàkk ngir nga yóbbulu ci kaw suuf mbindeef yi nit ñi di la jokkaloo ak bokk ni suñu borom man day dara taxut may jooy sama jooy yi waaye damaa xam ni boo ma yóbboo ci kaw suuf day mbindeef yi wala nit ñi danañ ma dog damaa xam ni yow suñu borom man nii di ak bokk nga xam ne danga maa xare ci sa turi ndax baatub arrahim bii firi ak bokk mi ngi bàyyi ko ci arrahim arrahman bokk ci turi suñu borom yi kon dañ naan ak bokk ab xaaj la ci xaaji suñu borom yi subhanahu wa taala ak bokk nag loolu mu rëy ci moom lool mu ne suñu borom de ba ma yóbboo ci kaw suuf ak nii nga ma fonke nii nga ma terale bañ ba sàkk ma si jëmm ji ba ma yóbboo ci kaw suuf danañ ma dog suñu borom ne ak bokk ndax duma la terale loo xam ni bu ma la ko teralee da nga wàcc ci kaw suuf ak bokk ni aha kay yow suñu borom subhanahu wa taala suñu borom ne ak bokk naa la wàcc ci kaw suuf képp ku la jokk ma jokk ko képp ku la dog ma dog ak bokk pomp ay rangooñam ba mu set musal bu mu jekk ni suñu borom jekk naa foo moo teg rek ma tegu fa kon bokk yi li ñu ci déggee mooy kon ndeke képp koo xam ne am nga taxawaayu bokk ci ab famille ab usra fas yéene rafetal bokk ga di ko jokk di ko taaral di fas yéene lépp lu koy jëme kanam nga di ca dox naa xam ne yaag ak bokk yéene ànd fa ak bokk dikku bële génne la fa dugal waaye nag teet get ma tawatandeko képp koo xam ne yaa ngi def lu yàq ak bokk yaa ngi def lu ñaawal ak bokk yaa ngi def loo xam ne day tilimal ak bokk ba liggéey na nga xam ne yaa ngi bokk ca wetu càmmoñ nga mooy ña bañaloon sunu borom ab ndigalam te boo liggéey kooku fu mu jëm la yóbbaale loolu kon ab soññe la boo xam ne ñëpp mën nañ cee soñ suñu bopp bokk yi ak bokk baat bi sax jàpp naa ne ci suñu waxeen wala firi na lépp bokk wala bokk lay firi bokk na ku ne xam ne ni fu ñu ko tuddee fu ne kenn génn na ñaar bokk na buñ tegoon fii benn palaatu liñ doon jëfandikoo léegi dama koy bañ a tudd ndax seen mbokk tukulóor yi fi daje liñ doon jëfandikoo léegi xam nañ ko buñ fi tegoon benn palaat wala benn bool defar ko ba mu baax ñu teg ko nii buñ xasee wax ne bool bii daa am ñu ko bokk suñ lay ñi bu ñëwee du laal ndax dana xam ne am na ko ci amul cër suñu xumba ñëw bu dikkee du laal dana xam ne ne am na ko ci am wàll amu jot ba bu ñëwee du laal xam ne am na ko ci am wàll ñu koy bëgg-bëgg du laal xam na ni moroomam am na ci wàll moroom am na ci wàll loolu nag mooy firi ak bokk mooy bokk kon bokk yi nañ xam ne njëriñ xéewal teraanga ñun bokk yi nañ xam ne kenn ci ñun moomu ko waaye ñun ñëpp ñoo ko bokk loolu lu ma ta bàyyi xale bu baax a baax lépp luy xéewal ñu am ko ci famille bi kenn ko ci am lépp luy teraanga ñu am ko ci famille bi kenn ko ci am ndax xam ne du mel ne moom waaye ngir ñëpp lépp famille bi ñoo ko bokk loolu misaal mi mbokk yi mooy am na ñeent yoo xam ni bépp famille bu man di doon buñ ko jeexee dana xam ne mi ngi ci suñu biir suñu famille bi ñu bokk nii di ko dundal am na ci ñeenti yëf yoo xam ne mi ngi ci suñu biir suñu borom xéewal boo xam da koy joxe rek te am na ñu ko jox suñu biir man naam jox na ko suñu lay mii man naam jox na ko suñu xumba mee man naam am na ci boo xam ne jox na ko suñu kan mee am na boo xam ne jox na ko suñu sàll mee waaye day bëgg ñeent yooyu ñu fexe ba boole ko ngir mën a jariñante ñeent yooyu bi ci njëkk mooy bokk yi famille bu ne am na fa ñu fa suñu borom tànn ñoo xam ne ay boromi xel lañ yu rafet ñuy xalaat yu rafet
yoo xam ne lépp lu ñu xalaat segg ko ba génne ko saa buñ ko jaaree rek njëriñ dana ci juddoo loolu ñekk ci suñu biir ñi ñuy toog muy góor muy jigéen muy mag ndaw bokk yi am na ci suñu biir ay nit ñoo xam ne ay borom xam-xam lañ xam-xam bu rafet bu sell sax mën naa doon xam-xamu diine waaye mën naa doon xam-xamu adduna xam-xam boo xam ne ñu ko jëriñoo suñu adduna mu jëriñu ci suñu adduna ngir ñu mën a am ëllëg liñ bëgg nekku ci suñu biir nekku ci suñu biir ay nit ñoo xam ne ay borom ñu doole lañ ñu am kattan ñoo xam ne lépp luñ soxla loo xam ne doole koy defal doole koy def mën nañoo taxaw sottal ko loolu nekku ci suñu biir nit ñi am na ci suñu biir ñoo xam ne ay borom alal lañ xëy na am xëy melut nañ dafa war a mel mën naa am amuñu xam-xam dëgg-dëgg mën naa am doole amuñu ko waaye am nañ alal lépp loo xam ne alal la koy sottal bépp projet buñ sëmb ci biir famille bi boo xam ne alal la koy sottal am nañ suñu biir yoo xam ne mën nañ koo génne financé léegi nag mbir ñu mooy bokk yi ñun ñeenti ñii nga xam ne ñu ngi ci suñu biir borom xel yi rafet yi nañ taxaw tàllal seen loxo borom xam-xam yi nañ taxaw tàllal seen loxo borom doole yi nañ taxaw tàllal seen loxo borom alal yi nañ taxaw tàllal seen loxo kenn ku ne la nga yor nga génne ko teg ko ci taabal ji suñ ko defee ñeenti yi buñ ko tegee ci kaw taabal ji amul benn projet bu ñu sumb bëgg koo sombal du yàgg bu borom xel yi indee seen xalaat teg ko ci kaw taabal ji borom xam-xam yi indi seen xam-xam teg ci taabal ji borom kàttan yi indi seen doole teg ci taabal ji ñu am alal génne ci ab som bu rëy ci seen alal teg ci taabal ji ñeenti yi bépp projet bu sotti ñoo ko sotti amul benn projet bu sotti te xel mu rafet amu ca xam-xam bu rafet amu ca doole amu ca alal amu ca waaye xam nga lu affaire bi nangu wuta borom xel mu rafet taxaw fële ni kenn boole ma ci dañ ma cee boole du ma dugg boo ko defee du sotti war a borom xam-xam taxaw fële de lànk ni dina ñëw bokk ma ci dañ ma cee boole déedéet ba tey du tax mu sotti ñëwal borom kàttan taxaw fële ñëw bokk ma ci dañ ma cee boole ba tey loolu nangu ko borom alal it nangut mu taxaw fële yor alalam ni déedéet dañ ma cee boole du ma bokk déedéet ñeenti ñi ku taxaw ko ne téye sa loxo mbir mi du sotti ñeenti ñi nag nañ xam ne kenn ku ne yaay fekk si mbooloo mi waaye mbooloom du la fekk si loolu am solo nit di bokk ci affaire yi toog fee di xaar ku ko woo déedéet ñëwal nit di wax ne man maay nangam damay xaar ñu fekk na fi wax déedéet ginnaaw xam nga ne mbooloo sàngam famille sàngam dañuy sumb nangam am nga sa xel mu rafet damay bokk ci ñoom am nga sa alal damay bokk ci ñoom am nga sa kàttan sa doole damay bokk ci ñoom am nga sa alal damay bokk ci ñoom saa bu ngeen ko defee rek bépp projet bu ngeen sumb mën ngeen ko sottal mën naa ko misaale mu jege bokk yi moo xam ne yomb naa misaal am na ñeent yoo xam ne ci suñu biir gaa yi xam ne suñu mbokk tukulóor yaa ngi nii waaye ñeent yi benn bu ci béréb bu ne taxaw fee mën naa am li nga bëgg doo ko am na lu ñuy tuddee soosal xam nañ ko baax wala ñu koy tuddee cere yaakaar naa duñ ko laajte fii am na lu ñuy tuddee bokk yi am soow wala meew boo ko tuddee baax na am na lu ñuy tuddee suukar ci ñun suukar xam nañ ko bu baax a baax am na lu ñuy tuddee am ndox yéent yi dañ koy boole ci pot wala ndab neex a jëfandikoo lool waaye bu ndoree woon rek soobaa naqare soosal bu taxoon fee rek jàpp boppam dana naqaree mëq lool soo it bu taxoon fee moom dong ak bi xaayam it du neex a jëfandikoo suukar bu taxoon fee itam moom dong bari itam dana naqaree mëq ndoxum kese itam mën naa mënees na koy jëfandikoo waaye it mënoon naa gën a neex waaye ñeent yi nag boo leen boole ci ndab ci taas mbokkum tukulóor moo ko jox boo noppee xelam sedd kon mbokk yi li ma bëgg a wax mooy kon xel mu rafet xam-xam kàttan alal ñeent yi ku ko am ci famille bi indil buñ ko indee rek bépp projet buñ soom mën ko sottal kon yooyu am solo yoo xam mat naa bàyyi xel bu baax a baax su ko defee nag boole gi ñu boole nag bokk yi nañ xam ne mooy doole mbir mi nekkut ci kenn ku ne dara fenn waaye ñun ñëpp ñu ànd booloo sallallahu alayhi wa sallam nee na al jamaatu rahma wal furqatu xadaab la nee na mbooloo ñoom ñooy doolo bu mbooloo àndee lépp luñ bëgg a sottal mën kon koo sottal waaye bu teqale ko amee seen diggante rek dana bëri ñu bëgg yoo xam duñ ko mën ndax la tax mooy kenn gañ kennoo ak bere gañ bere moo tax lii wane ne bokk yi mbooloo am na solo xanaa xam nañ ni ñun ñëpp luñ gàtt xam-xam sunu borom lim bëgg ko defal daa bëgg nu ànd noo ñëpp di ko defal loolu am solo la lu ñu war a xam sunu borom lim bëgg ko defal daa bëgg ñun ñëpp nu ànd di ko defandoo loolu moo tax mu dig li ñu tabax jàkk booloo di ànd di defandoo moo tax suñu borom ñu tabax lañu jàkk booloo ànd di defandoo xaltandoo yëkkatandoo dóorandoo moo tax suñu borom ñu leen tabax jumaa
bokk ànd dóorandoo xàccandoo boo tax suñu borom ni sàkk leen ci biti ak jullikaay xeet mbooloo dafa daje. xool leen bokk yi kenn ku ne mën ngaa bere bu waxtu julli jotee julli sa julli bopp te bu boobaa itam am nga julli kenn du wax dara waaye gis nañ ni ku jug dem te mbooloo ma jullee fa moo ëpp tiyaaba fopp ki julli mel ne moom te ki julli mel ne moom dina def ay effort yoo xam ni ci ay coono yoo xam ni ki dem te mbooloo ma sax du ko def. xam nañ ni ki dem te mbooloo ma di fa jullee bu demee du jar muy li xam kenn bu li xaamee doy na du jar muy jàng aw saa wala faate imaam bu ko jàngee doy tegg nañ ko allahu akbar itam jërum bu koy wax bu ko kenn waxee baax na du tax kenn tegu ko ci dara maanaam teg ko ci dara bu juumoon ba def loo xam ne si jot lay waral dañ naa ko jëriñ nga koy si jot say maam yàlla na ko nga xam ne yooyu kenn yëpp nañ bëtt ko ndax lu tax mooy daa fekk mbooloo ma moo tax te boo doon julli ñeneen yow da ngay li xam jàng faate benn boo ko ci bàyyee faaw am na loo ko war a jàng kon li tax ko mooy suñu borom daa sàkk te bëgg mbooloo ànd nga di def loolu am solo la xoolal suñu borom ni bu dee jullit jumaa mboolem jàkk yi nañ ko tëj dem ca jumaa ja foofu li muy wax ne kon mooy mbooloo mu bari la suñu borom bëgg ndax mënoon nañoo julee ci jàkk yi kenn ku ne julli bisu ajjuma waaye mu ni déedéet bu bisu ajjuma jotee mboolem lépp lu jàkk nañ ko tëj te dem ci jumaa yi jullee fa ku julee ci jàkk boobu amoo julli xoolal julli xeet korite tabaski ñaari yoon lay dikk ci at mi suñu borom ni saa bu dikkee au lieu que benn dëkk waaye dëkk yi jógee yëpp nañ booloo yoo xam ne ci biir dëkk yi waaye nañ ba ci àll bi ñu sos ak jullikaay boo xam ni dëkk yooyu doon moom yëpp nañ ñëw lu tax mooy bëgg ñu dafa ko fa xat déedéet nañ ko def fa yaatu ndax mbooloo ma gën a bari lu tax mooy daa bëgg mbooloo ma gën a bari kon bokk yi suñu borom ñun bëgg ku ko defal daa bëgg ñu àndandoo ñu ñëpp du ko defandoo kon bokk yi loolu war nañ koo dégg ci famille ak famille bu mën di doon l'islam xamut li ñuy wax bopp sa bopp l'islam xamul loolu bopp sa bopp loolu l'islam xamut xamut it li ñuy tudde ci njëriñ loo fekk yooyu baat li ñuy jëfandikoo léegi waaye l'islam xamu ko l'islam li mu xam mooy da ngay jëriñu wala def yoo xam ne day am njëriñ bàyyil ko fi ay nit ñoo xam ne sax mën naa am juddoogul seeni sëtaat buñ dikkee ñoo koy jëriñoo yonent bi sansaan dafa wax ne bu la wóoroon ni ngoon la bis penc tukki bu la wóoroon am nga cee xëy ba ngoonee adduna bi raaf nga yor taatu tàndarma na nga ko jëmbat ci suuf kon la muy jàngale mooy kon bokk yi kon loolu kon njëriñ loo fekk taxul ñu wax ma nga jubloo wax kon sa ginnaaw ak tiyaaba jala cay fekk tàndarma ji ñu jëfandikoo lu ci bëree bëri ci ñun bëree koor ña ko jëmbatoon ñu bëree bëri nekkatuñ fi l'islam ji ñuy kerloo di ci dund mu neex lool ñuy julli juróom am jàmm di jox asaka am jàmm woor weeru kon am jàmm ana ñu ko taxawaloon dañ koy taxawal boobu amuñu fi mu taxaw ci naaj lañ taxawal kon bu doon njëriñ loo fekke kon ñoom duñ ko taxawal kon l'islam xamut njëriñ loo fekke xamut bopp sa bopp l'islam mi nga xam mooy li nga yor mu néew yu bari danga koy indi ci penc mi indi ko ci biir usra bi ci biir famille yi yéen ñëpp ñu ngi bokk jëriñoo loolu am solo la mën nañ cee wax yu bëree bëri waaye xam naa njëriñul bokk moom buñ ko doon wax njëriñu am mënuñu fee duñ fi jóge waaye bokk yi doy na sëkk ñoo xam ne njëriñul ak bokk yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax na ne suñu borom sax moo njëkk wax ci alquran ni bokk na ci sabab gudd fan ak wërsëgu yaatu jokk ak bokk képp ku bëgg suñu borom defal la wërsëg yooyu ñu jokk ak bokk dina tax nit gudd fan waxuñu loolu de waaye bokk na ci sabab yi koy sabab suñu borom wax na ko ci alquran am na ñu koy firee noonu dafa am benn xam-xam borom ba xam-xam moo dafa wax ne suñu borom subhanahu wa taala ci am baaxam ci coobareem nit dina bokk ci ab famille def ci biir loo xam ne day dund ak bokk du ko rafetal suñu borom dogaloon ci moom aw fanam nar a gàtt ndax leemu bàyyi ko fi ñetti fan moo ko des ci kaw suuf waaye mu bokk ci biir ab famille rek def ca jënn jëf ju rafet ci biir famille ba wala mu wax ko ta fekk ñetti fan moo ko defoon ci kaw suuf jëf ju rafet jooju mu def tax suñu borom fulal ko ñetti at mu nekkaat fi ñetti at di dund te la ko waral mooy def gum def jëf ju rafet ci biir ak bokk kon loolu moo tax def jëf ju rafet dundal ak bokk dina sabab gudd fan waaye sabaan bi itam noonu yonent sax nee na nit dina def ci ak biir ak bokk loo xam ni daf koy ñaawal benn mbokk ci ak famille def loo xam ne day jàpp ak bokk da koy dog fekk moom suñu borom defoon na taw fii xi moom nar naa dund ñetti at ci kanam waaye ñaawal dam ñaawal ak bokk sox suñu borom gàttalal ko ci ñetti fan boo waree dund ñetti at moom suñu borom day dagg fan la bu dund ñetti fan nga xam ne kon moom la tax mooy mu gàtt fan mooy daa dog ak bokk kon liñ ne kon jokk ak bokk dina say gudd fan wax ju wér la joo xam suñu borom moo ko ci alquran li ñu wax itam ñàkk dundal ak bokk wala dagg ak bokk dina war a gàtt fan suñu borom moo ko ci alquran kon loolu rek doy na sëkk ci
xam njëriñ lu bokk dundal ak bokk am solo maanaam am te mooy dana dolli wërsëg dina itam waral fan yu gudd itam bokk yi ñu tudd yoo xam ne nag jàpp nañ ni ay yëf la yoo xam ni mën naa jur ci biir ak bokk ay jafe-jafe yoo xam ne buñ ko xamoon léeg-léeg di ko bàyyi xel dana tax bokk gën a dund ak bokk ak famille ndax léeg-léeg dañ koy jàppe mu niru dara te fekk du dara loolu jógewut ak dara dundal ak bokk ak jokk ak taaral yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ni kenn ci yéen mënta am ak ngëm yàlla lu dul ni li nga bëggal sa bopp da ko bëggal sa morom laa yuminu ahadukum hatta yuhibba li aqihi maa yuhibbu li nafsi kenn ci yéen du am ak ngëm yàlla lu dul ni li nga bëggal sa bopp danga koo bëggal sa morom wax ju am solo ju mat a bàyyi xel mooy néeg bi nga am yéene kenn fanaan ca yow nañ ca nangoo fanaan ba dox loolu wolof di faral di wax ni lépp lu ma lee yéene yal naa ci jiitu kenn ku ne ku bokk ci famille da nga ko war a natt sa bopp jamono bu ne lu ma lee yéene yal naa ci jiitu baat boobu kenn ku ne da ngaa war a toog di ko natt sa bopp di ko jàngat ndax lépp loo bëgg a jiitu moom jàpp naa ne bëgg nga sa morom topp ci waaye loo bëgg te dugg moom doo bëgg sa morom dugg ci kon baat bu am solo la lépp lu ma la yéene yal naa la ci jiitu lu am solo la kenn ku ne daa war a di dund noonu yéen di sax del waxaat ni benn bi sama toog ba mu yàgg mu daan ni diw sàngam gëmut kenn gëmut baat boobu doon baam gëmut yàlla di ko baaw ba saxaaba yi am ak jaaxle ci li yonente wax kan moo gëmut yàlla yonente bi ni mooy koo xam ni dafa fanaane ab regg gis mbokkam ci wet gi mu ko ni moom dafa xiif mu noppi ca fanaanoo reggam boobu ba xëy yonente bi nee na ko ak ngëm yàlla nekk ci moom diw sàngam moom dafa am lu bëgg def na ba jiital am boo ko doy sëkk mu wóor ko ni moom am na ko bokk ci famille bi ana mbokk moo xam mën na koo dimbali mu ne cell noppi ca te xam na ko sallallahu alayhi wa sallam ne ko ak ngëm nekk ci moom lu mat a bàyyi xam laysal mu'minu billati yasbahu wa jaaruhu jaa'ih ilaa jambi loolu kuy dund ci ab famille ko ne koo bàyyi xel mooy képp ku lépp lu waaye tenee sa morom ci biir ab famille del bàyyi xel ka nga tane moo xam ci am la moo xam ci xel moo xam ci doore moo xam ci xam-xam lépp loo am muy xam-xam fexeel ba delloo si ko ci biir famille bi lépp xel mu réer moom fexeel ba delloo si ko ci biir famille bi bépp doore joo am delloo si ko ci biir famille bi waaye jëpp joo alal joo am fexeel ba bokk mbooloo bi loolu la am solo lu ba ta bàyyi xel bu baax a baax yooyu nag yu ci dugg bokk yi mooy ku ne xam na ni ci suñu biir am na ñun yoo xam ni dëgg la yu am solo la ay aada la yoo xam ni lislaam moo ko bëgg xëy na di koy jokkalante ndax yonent bi nee na woon bokk na ci kenn ku ne amee sa mbokk saa bu amee mbégte nga dem ndokkeel ko bu amee aw tiis nga dem jaale ko wala nga tiis la ko ñun nañ ci suñu biir lool bokk yi ay ngénte teewante ay ngénte kay lu am solo la ñun nañ ci suñu biir lool teewante ay céet sama diw sàngam bi sama mbokk mi day céetal ba doomam wax na ma ko naa dem fekkee ji ko mu la am solo loolu ci ndigal yi la bokk sama diw sàngam dafa faatu sama baay sama nijaay sama bàjjan nañ ma jaala si ñu dikk jaala si la loolu baax na lool waaye nag bokk yi loolu li ñu am solo lool nañ xam ni nag ñàkk koo teew nag wërta di yàq dara ci ak bokk te bari na ak bokk yàq boo xam ni ñàkk a teew ngénte luñ la wax moo ko yàq ñàkk a teew ak dëj moo ko yàq ñàkk a teewe sarax moo ko yàq wala ñu mel noonu sa mbokk dafa bokk yow ndey ak baay baa ngeen bokk baay baa muy sa ndijaay baa muy sa bàjjan am aw xew woola téléphone baa mu sànni la vocal baa WhatsApp baa nangam ñu la dama amul ceeb bi sangam bu la ñëwee alhamdulilah waaye bokk ñu bu la ñëwee nangoo ko ngantam lu am solo la bu la ñëwee nangoo ko jàppal daa mënta ñëw nga nangoo ko ngant waaye nag bii sangam ñëwee na ma ñeente kon maa moom tàggoo nañ loolu dina wax ko sama baay dafa faatu dëkk bii sangam ci béréb sangam kii baax na ñoo bokk ndey ak baay ñoo bokk maa ngi moom benn bàjjen kii moo ko jur ñoo bokk waroon na maa jaar si jëri si ma tax nga ne bàyyi naa ko lislaam waxul loolu déedéet lislaam dafa bëgg ñuy jokk ak bokk doonte ñu sangam jéelewu la wala di sangam sa roxalu ñuy fekk si sa ngénte loolu nag yi ma tabaay xel la bokk yi ndax léeg-léeg nag am na ñoo xam ne ñu ngi bàyyante ci seen famille te la ko waral mooy di sangam daa ko wax ngénte ñëwul rek tax nga bàyyi ko lislaam waxul loolu di sangam daa ko wax ak ceeb ñëwut bàyyi naa ko lislaam waxul loolu di sangam damaa waroon a jaale si jaale si mu bàyyi naa ko déedéet lislaam waxul loolu loolu kay bu la tey loolu fa boo léegi ba mu ngénte bul dem te ngeen bokk dina seen bokk danaa waroon a jaale jaale si loo boo léegi kay bu amee comme faat la bu ko jaale ngeen bokk dina seen bokk yooyu am solo yi ma tabaay xel bu baax a baax ay jëmel noonu lépp yoo xam ne léeg-léeg mu jeexital ci ak bokk te mënoon naa doon loo xam ne mënoon naa woyof lool bokk yi waaye bokk na ci nga xam ne bokk yi am na solo lool ci ak bokk
te dundal ko di ko sàmm ci ak bokk dana tax ak bokk gën a dund mooy bokk yi nag ñu bokk yi nga xam ni dañ koy soxla suñu biir nañuy fexe suñu biir di ko jàppalante dina am solo lool yooyu mën nañ cee tudd yonente nga xam ne waxtu xaddi xam nañ ni ci suñu biir famille bu nekk dañuy soxla ay ceet famille bu ne dañ koy soxla ay ceet wala léeg-léeg li ñuy wax ay dugg néegi góor gone yi wala boog xeet yu mel noonu nga xam ne nit ñi ci boppam ñoo ko société bi ñoo ko soxla bokk yi nañ fexe ba suñu biir famille bu nekk ñu fexe nu mu gën a woyofe mën naa woyof misaal mi yaakaar naa moo ko joxee fii ci Kujaan moom ñu bari mën nañ cee joxe misaal ndax jàpp naa ni ñu leen ci rey moom ñu néew néew lu ñu dit li ñen nat ñi te mu am solo lool bokk yi nañ xool ceet loo xam ne wéyefu jàpp naa ni ci niñ koy defee niñ ko mënee suñu aada donte diine moom am na nu mu ko jàpp waaye ci suñu aada mi wéyefaluñ ko waaye mënoon nañoo fexe ba woyof léeg suñu fay bi mooy niñ koy woyofale mooy bokk yi képp ko am ak ceet te dendeeg sa maanaam ko sa doom nam ma ceetal baa sa mag bàyyee sa bopp te nga dendeeg sa mbokk moo xam sa doomu nijaay la sa doomu bàjjan sa mbokk sàngam te bokk ci famille bi fexe ba ngeen waxtaan yi ñaar déggoo ci ngeen bokk yi ñaar benn li sub ceet moo xam Tuuba ngeen dëkk moo xam Dakar ngeen dëkk moo xam Jandeer ngeen dëkk moo xam Saalum ngeen dëkk mën naa woyof lool li ngeen koy defee mooy da ngeen fexe ba waxtaan fexe ba boole ci bii sàngam bokk ci bii sàngam bokk xam nga loolu lu muy juróom mooy ko waroon a def fukk bu ne benn kese ngay def loolu lay jur mu jur njëriñ yu bëree bëri boobaa yoo xam ne bu ñu ko tudd mënuñu ko tudd ndax masalan bu leen ni Tuuba Kujaan gi la masalan bu suñ kan ne waroon a ceetal wala doomam woo suñ xumb mee doomam woo suñ lay mee doomam woo suñ mbay mee doomam muy juróom-ñeenti ceet ñu ne nañ ko defee kër diw sàngam ndax mooy suñ kilifa ñun ñëpp dañuy maase dëppoo ci loolu defe ko si diw sàngam soo baa man mu waroon a dérete ji waroon a joxe 1 million ceetal ba may joxee 100 000 mu doy sëkk bu sama mayam jee joxe 100 000 mu doy sëkk mu téye lan 400 000 am morom jaboor wala boog téeméer junni ak juróom-ñett sax mu téye ko ndax bu fekkee 1 million waroon a joxe bu joxee 100 000 dana téye téeméer junni ak juróom-ñett 100 000 kese yu dugal ci téeram boobaa mu dugal ko feneen mu am solo lool mu bokk ceetal soo baa xam ne njëriñ ñu jura dana la dimbali suñu wàllu économie ndax ko waroon a sànq million ci benn fan boo téyee yaakaar naa téeméeri junni ak juróom-ñett fukk moom juróom bu ceeb jàllee loolu bénéfice bu rëy la waaye mu dimbali ci bokk gi mooy man mi waroon a jug dem teele suñu diw te béréb sàngam war a fekk ji diw sàngam au lieu que may dem di fekk paas ak nangam déedéet damay fekk ñëw ci kër baay diw rek mu bokk jafe ko ñu ñëpp paas yi yomb lool soo baa jàpp ne lool ndax loolu gën leen a yomb kee ceetale Touba kee ceetale Kujaan kee dem Jandeer kee dem nangam te mënoon yoon kon loolu jàpp naa ne bind bu gën a boo xam ne mënoon na fexe ba famille bi ne ku bëgg a ceetal bu ko kooj mooy fexeel ba yëgal ko sa morom sa jarbaat sa goro sa doy bàjjan du ko mën a bokk si ta ngir mu gën a woyofale fi mbokk yi am jàmm nga am jàmm yéen ngeen am jàmm lu am solo la mën naa ko indiwaat ba ci dugal néegub góor yéen sa doom bëgg a dugg néegub góor xam nga ne famille bi yaatu na am na ci ñu ko man am na ñu ko mënut am na ñu sor am na ñu jege wootee sa téléphone fexe ba am lim bu yaatu boo xam ne gannaaw ba ñu àgg ci lim bu lay sonal waaye da nga fexe ba dugal ci biir sàngam bis moo gën mën woon day dara di dugal say doom néegub góor te boo ko defee nit ba tey lii rek ci am soo baa boo waroon a togg marax laax bi set boo toggee boolem laax mu day set benn bool la ko des dugg ci sa kër boo waroon a xotti tey ci nangam tey xotti boo defee benn piis mu day ak yu bare bari kon yooyu nañ fexe ba di ko jigéeñal mooy céeri ñu fexe ba di ko boole ñeente yi mën naa xëy na yëmata boole waaye ceedi yi ñuy dugg léegi góor yëpp mën nañoo fexe ba mu boole ci suñu biir faas mi fu ko waaye xewlee rek nag baax na ku dëkk Touba boo ko xewlee boo ko bëggee woo sa moromi Touba ku dëkk Kujaan boo ko bëggee woo sa moromi Kujaan boo mënee woo waa Kujaan it waa Touba ba tey ñu bokk it xewal gu rëy la te loolu mën na am bu baax a baax loolu jàpp naa ni mel noonu daal yu am solo yoo xam dana dundal ak bokk te it dana bokk ci yi nga xam dana doon njëriñ yoo xam ne du nekk suñu biir soo ko defee nag ginnaaw waxtu yi xam ne ñoo ngi jéglu baax ndax li ñu waajaloon bari na waaye nag ginnaaw moom lépp waxtu yi xam ne te moom buñu ci doon waxe fii su mën naa am bi jeex ñu maase ñu ñëpp rek xam ne daal ak bokk dundal ko ñëpp la war su ko defee li ci gën a am solo nag mooy ñu ñëpp nu bokk àndandoo bàyyi xel nag bu baax a baax li ma bëggoon a jeexale mooy bu mujj bi te mooy te mu gën a am solo lool ci defaraat bokk waaye nag noonu la gaa yi ci yàq mooy bokk yi xeeti xarala yu bees yi génn xeeti réseaux sociaux yi rajo téléphone ak ay bokkam WhatsApp Telegram am nangam ak nangam loo ko maanaam réseaux sociaux yi ak ay doom mboolem ñu ci jigéen bokk yu am solo la ci ak bokk
waaye ñu di ko bàyyi xel lu gaaw la ci yàq ak bokk. misaal mi mooy dama yor sama téléphone bii léegi sëñ jëm ne nekk ca Amérique wala ca Saalum sànni ma léegi benn vocal li ma sëñ kan day nangam ak nangam mën naa am lu rafet la wax ci moom mën naa am lu ñaaw au lieu que ma di ko vérifier waaye da fi sensé rek dama koy daal di partager sama benn waay mu daal di gis léegi de vocal bi gis ni suñ kan lii la wax suñ diw sàngam mooy ma sànni waat ko suñ diw ca nangam si loolu bokk yi mën naa jur yàq boo xam ci biir famille kenn du ko wax suñu borom dana woon yéen ñi gëm yàlla te mooy yéen famille bii saa bu leen benn waay indilee benn information bu leen caa jël benn taxawaay ngeen ko vérifier ba noppi yaa ayyuhal lazina amanu iza jaakum faasiqun binaba'in fatabayyanu suñu borom ko digle saa bu leen benn waay indilee benn information ab xibaar bala nga koo jekk di sànni kenn na nga ko vérifier ba wóor ni la am na njëriñ nga doog ko jox keneen te sax bokk yi yaat naa ne bu fekkee da nga koo vérifier mu wóor na vocal bi bu ñu la sànni day yàq bokk vocal bi ne sànni day yàq ab diggante fexe ba asaf ko maanaam li ñuy wax supprimer ci sa téléphone bu ko jàllale ci kenn lu am solo la bari na ay famille yoo xam ne ñu ngi yàqu te sànnante ay vocal ak ay audio moo ko waral te loolu lu am solo la bokk yi nañ fexe ba téléphone yi ñu fexe ba di ko organiser ci anam goo xam ne lépp loo xam ne dana biir ak bokk ñu fexe ba di ko jàllale nag suñu biir waaye lépp loo xam dana yàq ak bokk ñu fexe ba di ko téye ci suñu téléphone yi ndax ñun gaawee ci jàllale ay yiw noonu la gaawee ci jàllale war safaan loolu nag te nag daa yomb loolu ndax kenn ku ne mën na ko am képp ci famille bi jigéen mën na ko am góor mën na ko am gone ko ndaw mën na ko mën ngaa dugg seen néeg daal di defar li nga bëgg a defar mën ngaa dugg seen néeg yàq li nga bëgg a yàq moo tax nag kon benn doole boo xam ne boo ko doon tuddee daal dama koy tuddee benn doole boo xam ne bu am njëriñ bu yomb am bu am njëriñ nag lool ba ma ko bàyyi xel boo xam ne boo ko téyee boo ko utiliser ci anam boo ko war a téyee mën nga cee jëriñ dundee sa bokk mu dund lool du bokk gi neex loo bëgg a lijjit mën ko ci lijjit waaye boo fi attention mën nga yàq sa bopp yàqal ci sa bopp yàqal ci ñu bëree bëri te it mu ngi nii ñu téye ko mu bari lool foo dem mën ko faa fekk kon noo ngi jégalu baax a baax ñëpp di siyaare ñëpp wax dëgg yàlla am nañ ci mbégte lool di ñaan suñu borom daal li ngeen ci yéene suñu borom defal leen ci la koy njot ba kenn ku ne li nga yéene ci famille bi yàlla suñu borom xam na ko yàlla na yàlla defal leen ci li koy njot di tàmbalee nag fi ñu tàmbalee rek mooy sant ak fàttaliku bu baax a baax suñu daam xumma ndax wax dëgg yàlla ñun mënuñu ko fàtte ndax xamoon naa ko te daana ñëw fii itam njëkk loolu it xamoon naa ko ci biiram ndax yàlla dogal na daal Sëñ Saam ji nekkoon falaa njëkk xam ne jëmmam njëkk ma koy xam xaw ma noonu sax booba nii la suñu borom dogal waaye dama ko miinoon ci daal Sëñ Saam miin koog Sëñ Saam lool ak yu bari yu mu daan jokk te lépp it ak yeneen yoo xam it dañ koy seqoon ndax nitu xam-xam la woon loolu ku ne xam na ko ñun ñëpp xam nañ ko nitu xam-xam la woon koo xam ni ko rafetoon xam-xam la ci wàllu diine ak xel mu rafet te bu ne itam doo ko daan génne jamono bu nekk di ko ci képp ñëpp la ko daan jëriñ képp koo xam ne rek mosut a dencal kenn dara li Sëñ Tuubaa di wax ne bul dencal genn gone dara wala képp koo xam ne mën naa jëriñ ci sa xel ci sa xalaat boo ko dencal yéen ñëw bàyyi daal ko mën naa koo classé ci kër googu moom mos a gis kenn koo xam ne bu la waxee nangam doo jëriñ te doo ko te du la ko wax te loolu ñun doon nañ ci seere bu wér ndax yàlla nekkoon na fi ñu doon ab ilimaan waaye saa bu ñëwee itam dana ñu xelal dina wane ne loo xam ne bu ñu ko defee dina tax yu bëri bëri gën a yéen kon ñoo ñaan suñu borom moo fay ko ay yiw fa mu nekk te li mu doon taxaw ci àdduna lépp itam yal na yàlla coono boobu yal na ko yàlla yemale fii àdduna njaboot gi fi bàyyi itam te mooy nit ñi ñëpp rek yal na ni yàlla sàmm te aar nu ba yéen a jëm amoon nu maas àggal ko ñëpp noo ngi jéglu bu baax a baax di siyaare ñëpp ci kàddu gi itam ak xëy na fi mu ne fekk ci xataay bi ba mënu noo wax yu bëri bëri itam di sant bu baax a baax di jéglu ñëpp wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatu ñu may ñu ak dégloo bu ko defee ñu fas yéene dugg ci liggéey bi nga xam ni moo ñu fi dajale muy dox ak mbokk ak nemmeeku ko ngir xamante muy loo xam ni nag mi ngi bàyyi ko ci seen maam Daam Xumma yéen a ko saa borom jéggal te xare ko àjjana yokk ay leeram ca barsàq Muhammadiya muy bis boo xam ne bi ñu dajale fii bis bu ko itteeloon la itteeloon na ko lool ndax man nii sama jëmmi bopp de xam naa ba ñu duggagulu gàmmo sax wax na ma ko ay yooni yoon ni ma dama bëgg bis bi may def di ñaanal way dawlu yi muy ci rakk ji gàmmo ya buñ duggaatee ca rakkaati ji gàmmo ja dama doon xalaat ñu may Sëñ Abdou Mbaye ab bis ci rakk ji gàmmo ja waaye nag waxtaan ko ak doomu nday yëpp ba ngeen am ci déggoo
nga xam loolu yàgg nañ koo dugal di ko waxtaane ngir am ci jéggoo ma xamaleen ne bi mu ko waxeet wax naa leen ko ndax kuréel gi ñu yore nii bañ ko nosee mi ngi nekkoon 2 fukki fan ci aw tëbaski daaw ci 2 fukki fan ya ña ngi ko nose woon ci kër Baay Daam Xumma léegi nag bis boobaat loola taxawaloon nañ liñ ci war a taxawal yëpp muy wàllu bureau beeg yooyu yëpp taxawaloon nañ ko ci ba lu ñëw rek am na ku ko féetewoo bi ma waxee jàllale ko ñu ko jàllalee ñu di ci waxtaan lu mat ab diir bis bi yéene gi ak ñu jox ko Sëñ Abdou Mbaye moom fi la ko bàyyi waaye jàpp bis bi bàyyiwu ko fi waaye nag bis bu ko yitteeloon la ngir ak mbokk kayit bi mu leen daan defalit ca cosaan nga xam ni kayit bii xam naa ni dina bari ñu fi mag man mii sax njortu naa ni moomu mag kayit bii doon na wax ni ku ñu wax maam Maysa ca kër Maysa gi ci xuma daramaan gi mu dëkke doon na nettali ni ba mu ko daan gëstu moom suma waajur maam Maysa da ko daan wax naan ko waa daam lii moom loo koy doyee mu ne ko lii de dinaa ko soxla ji kon loolu moom kenn lam-laameetu ko ba nga xam ne kuréel gi biñ ko taxawalee moom moo ca sàkk woon jamiatu qabilatu Qussa waaye nag loolu liñ ci jubloo wax ak giir la woon goo xam ni ca jamono yónnente ba giir googu nag ñoom dañ daan def lu yónnente bi bëgg dinañ ko bëggalee nekkoon ay jàmbaar yoo xam ne ñoom lu ñu songu rek ñoom dañ ko fas yéenee daan loolu rek moo taxoon mu bëgg def tabarruku barkeelu rek ci barkeb loola rek moo tax mu ni jamiatu xabilatu Qussa loola tax mu tuddee ko waaye néegu doomu nday bi comme ca mag ña nañ daan tuddee ay teeñ ay nangam moom mu ni jamiatu xabilatu Qussa ngir ñu am barkeb ñooña ak bañ ga ñooña daan bañ nga xam ne lu ñu songu rek ñoom dañ ko daan ñoom jamiatu xabilatu Qussa loolu rek la ci jublu kon kuñ laaj luy loolu moom lay tekki jamiatu xabilatu Qussa ay jàmbaar lañ woon ñu nekkoon ca jamono yónnente ba ñoo xam ne ku ñu fasanteel kóllëre duñu ko mas a fecc loolaat ba ñu ko tuddee jamiatu xabilatu Qussa def nañ ci ay jéego yu am solo boobaak léegi wax dëgg yàlla lépp loo xam ni songu nañ ko rek da nga gis ni masha Allah yal nañ ci yàlla dimbali bi ñu ñëwee nag dañoo def feuille de présence boo xam ni ñi teew fii ci góor ñi ak ñi teew ci jigéen ñi bëgg nañ leen présenter bu loolu jàlleet am di Moustapha mii nga xam ni moo yore xoolukaay gi waxukaay gi moom mooy ki nga xam ni moo daan soññee social yi nekk ci jàmbaar lool sax ndax jamono bu ne rek su ko dugalee ak ñu ngi defee communication bi dina tax ñëpp am ci pëste sawar ci sëñ Moustapha miit mooy ki nga xam ni moom la xaalis biñ daan dajale yëpp ci moom lay jaar moom itam macha allah mu nekk ci jàmbaar lool di ci sonn lool man mii nag man la yàlla nattoo woon bañ dajee ñu ni yow yaay jiite ndaw ñi waaw jiite ndaw ñi rek ci xam naa nattu bi yàlla la rek yaay jiite ndaw ñi ñu ca boobaat jëloon nañ ndijaay Mbàkke ay ndijaay Fàllu yëpp ni ñooy ñi nga xam ni nag ñoom la ñuy déglu seeni xalaat ñoom mag ñooñu sëñ Muudu mii suma juuma lii may def nii moom lañ ko santoon moom lañ joxoon wàllu communication bi waaye dina ba tey moom la man dama koy ubbi rek pour defal leen feuille de présence bi ñi nga xam ni ñoo fi teew ci góor Serigne Abdou Mbaye xam ngeen ni moom lañ fekk si di doomi Nogoy Jóob Serigne Abdou Mbaye nag ñun nañ daan wax rek comme bu ne doomi Nogoy Jóob rek moom su waxee doomi Nogoy Jóob rek su waxee waajuram waxaat waajuram rek boo leen xoolee fii ci kayit bi di ngeen xam ni fee la jàppaloo ak Ndang Njaay fee la jàppaloo ak Penda Sey
fee la jàppaloo ak Marema Maysa fee la jàppaloo ak Saxari Fatma waaye tey nga gis ni teewaay bii ñi fi ëpp waa kër Penda Sey ñoo fi ëpp ak waa kër Ndaan Njaay mooy ñi fi ëpp ñi koo fi laaj rek di ngeen jàppaloo ci Penda Sey ñii koo fi laaj rek dañu ñëw jàppaloo ci Ndaan Njaay su ñëwee daal di ñëw ci jooju Jóob Fatma Jaaj kon kayit bi noonu la taxawee kon sëñ Abdou Mbaye mi ñu ñëwal mooy sëriñ Abdou Mbaye doomi Nogoy Jóob ki ci topp sëriñ Alxaaji Lay doomi soxna Binta ki ci topp sëriñ Abdoulaye Lay doomi soxna Jéelay ak sëriñ Moustapha Baro doomi Mbenn soxna Mbenn Tawa Moussa Xuma doomi maam Awalay di sëtub Astu Saar di sëtub Xadi Sall di sëtub Jaxeer Jóob di sëtub Ndaan Njaay di sëtub Joojo Jóob di sëtub Fatmata Jaañ kon lii ku la ko liggéeyal ameel nga ko ak cant ndax néewaana nga génnoon def micro-trottoir laaj nit ci wàllu meen wàllu néegu ndey mu limal la fa ñetti maam yu mat te fi yaakaar naa bu ma juumut bu ma amul juróom-ñaarit am naa juróom-benn kon loolu kala ko liggéeyal gëstul la ko kenn amutu fayam ki fi ci teewaayu itam sëriñ Cheikh Diop doomi soxna Faddaam moom ñoom ñoo fi teewaayu rek Cheikh Massamba Diop Sam ñoom itam ñu di leen jaajëfal bu baax ci seen teewaay ndax nekk sëtu Cheikh Massamba Diop Sam ànd ak say doomi ndey te foo ñëw da ngay wàcc sa bopp ba nga xam ne buñ présenté wu ni kii moo fi nekkal sëñ Massamba Diop Sam kenn du ko xam looloo xabila bi ak doomu ndey yi am nañ tawféex ju mel noonu ñoo ñot ñu ngi ci suñu biir Serigne Cheikh Diop doomi soxna Faddaam Serigne Galas Diop di ab xalifaam itam teew na fi moom itam bu ñëwoon fii buñ la présenté wu kii sëtub sëñ Massamba Diop la doo ci xam dara ngir ak woyafam rek ak bëgg ànd ak ay doomi ndeyam muy Serigne Galas Diop doomi soxna Faddaam teew na fi Serigne Muudu wala Serigne Xaadim Lay moom soxna Say Mbay teew na fi Muudu Lay itam di rakkam di doom ci soxna Say Mbay teew na fi Serigne Sidi Sall di doomi soxna Jaal Sall moom itam teew na ci jataay bi Serigne Amdi Saar doomi soxna Mbeen Saar mooy kii ñu nekkal ci wàllu xoolukaay gi ak waxukaay gi moom itam teew na fi ak waajuram Serigne Ibrahima Diagne kooku moom des na ko alamaan ñu ngi koy présenté waaye daa waroon a am alamaan doomi sama jarbaat doomi soxna Soodo Lay ak Serigne Bàcc Lay doomi soxna Asta Njaay moom itam teew na fi mu mel ni ci góor ñi ñooñu moom ñoo fi teew bu dee ci wàllu soxna yi nag soxna Jaal Sall doomi soxna Fat Lay teew na fi soxna Awalay doomi Mati Mbay Saarit teew na fi soxna Mati Mbay May Mbay doomi Nogoy Jóobit teew na fi soxna Mbeen Tawa doomi soxna Mati Mbay Saar moom itam teew na fi Nogoy Lay doomi soxna Binta Lay teew na fi Mbeen Saar doomi Awa Daam Saarit teew na fi Mati Sall doomi soxna Lay di doom ci Astu Saar comme na ma ko waxee woon rek kon daay daal di dem te boo ma toppee rek mu dugg foofa ndax suñ ñaari ndey bokk ndey ak baay ñoo bokk ndey ak baay bu sa jeng teew na fi di doom yi Faati Jóob suñu bàjjen Faati Jóob waaye bàyyi leen ma ñambaasal ko ci ngoti ji rek ndax xam naa ni bu ma ko ci ñambaasu dina am ñuy laaj man Faati Jóob la moom itam teew na fi ak ku ñu wax Sadio Jóob di doom ci soxna Ngati Jóob di doom ci Astu Jóob di doom ci Ndaan Jaxeer Jóob di doom ci Ndaan Njaay moom itam teew na fi boo ma limee lim ko rek da nga ñuy dajale ca Jaxeer rek yóbbu ñu ca Ndaan Njaay moom itam teew na fi Fatim Lay doomi May Lay moom itam teew na fi
soxna Jóbbeley doomi Jéeley moom itam soxna Jéeley teew na fi Dabaley doomi soxna Binta Faal moom añ bi yëpp moo ko lekk nag moom itam moom lan teewal si woon moom ak suñ Abdou Mbay soxna Fadaam doom ci soxna Maylay itam moom itam teew na fi soxna Faati Mbay doomi Nogoy Jóobit moom itam teew na fi soxna Xadi Sàll doom ci Jaal Sàll moom itam teew na fi soxna Jéelay doom ci soxna Binta Mbay moom itam teew na fi Ami Ñang doom ci soxna Faati Ñànge moom itam teew na fi Nday Ñang doom ci soxna Faati Ñànge moom itam teew na fi soxna Faati Mbay doom ci Faati Mbay soxna Faati Mbay waxal moom itam teew na fi moom itam gis nga loolu day wane ne rek ak mbokk jar na lu ne ndax soxna Faati Mbay ku xam waxal itam fa mu tolloot xaw naa xëcc waaye bis bi amul benn bis bu ko nit mën a weccee ndax bis boo xam ni nit ki mën na koo layal ci alquran man koo layal ci sunna benn xulamaa u benn mu fassiruun mënu la cee jam ci dara ana looy doxi ji tey nga ni silatu rahma damay doxi ji ak mbokk man koo layal ci hadis man koo layal ci alquran bis gënu koo kawe kooko gis nga mu ngi jóge ba waxal muy fi xaw a xëcc soxna Binta Mbay doom ci soxna Faati Mbay waxal moom itam teew na fi Awaley doom ci soxna Mbeen Mbay moom itam teew na fi Anta Ñang doom ci soxna Mbay soxna Faati Mbay njànge moom itam teew na fi ñi ñooy ñi fi teew di jéggul nag bu baax ci guddal gi ma guddal ci kàddu yi kon xam naa ñu jox sëriñ Amdi nga ñëw dugal ñu ci rek yow itam wàll bi nga xam ne yaa ko ci yoroon boo paree ñu jox sëriñ Muudu Mbay ak ñeneen ñi nga xam ñoo ci bëgg a waxtaan dinaa la tudd yaay wax ma nañ yaay tane kii bind bismillah ne wali yàlla alhamdulillah wa salla abada alal dasi bihi lana huda abada sayyidina muhammad wal alihi wa sahbihi sayyidina wa alihi wajjahtu kulliya bi hamdin wa sukur illa waliyil mu'minin wa sukur asalaamaaleykum wa rahmatullah mbokki waa Kodiane ñu ngi leen nuyu di leen siyaar baax di siyaar kilifa gi ñu fekk si tey di sëñ Abdou Mbaye ak mboolem ay rakam ak mboolem ñu dëkk fii yëpp ñu ngi leen nuyu di leen siyaar baax baax ñu ngi siyaar baax sëñ Moussa Xuma di ko jox wàcce am baax suñu jëwrin ak mboolem kilifa yi mu àndal liggéey bi sëñ Moussa Baro ak sëñ Moudou Lay Xusa yéen ñëpp ñu ngi leen nuyu di leen siyaar baax di siyaare mboolem waa bureau bi ñoo xam si ne moom lañ àndal liggéey bi daaw ren ñoom tamit ñu leen nuyu di leen siyaar baax ñu fas yéene leeral leen social yi nga xam si ne def nañ ko ci at bi social bi nga xam si ne def nañ ko ci at bi mooy ndimbal yi doon def si année bi yëpp fukki ndimbal maanaam fukki nit dimbali nañ leen ci année bi jël nañ ñu lim seeni tur waaye dañuy lim rek som bi liñ joxe maanaam liñ joxe ku njëkk ki jox nañ ko 20 junni ki si topp jox nañ ko 10 junni ak juróom-benn ki si topp jox nañ ko juróom-ñeenti junni ki si topp jox nañ ko 10 junni ki si topp jox nañ ko juróom-ñetti junni ki si topp jox nañ ko ñeenti junni ki si topp jox nañ ko ñetti junni ki si toppaat jox nañ ko 20 junni keneen ki si topp tamit jox nañ ko 53 500 mooy 10 junni ak juróom-ñaari téeméer ki si toppaat jox nañ ko 62 500 10 junni ak ñaar ak juróom téeméer 62 500 lépp bu nga boole da nekk 566 000 téeméeri junni ak fukk ak ñett ak ñaar téeméer loolu lañ joxe joxe ci at mi di ñaan yéen ñi ko joxe tamit yal na leen ko seen borom nangul te fulal leen ko defal leen seen téere jëf ñaante am nañ yéene joxe tamit seen borom defal leen loo xam si ne dañ mën a joxe ñi xam si ne am nañ ko te am na xolu joxe tamit seen borom dimbali leen ban mën di joxe ci social yi wasalaamaaleykum wa rahmatullah jërë ngeen jëf
alim min sarri seytaani rajim. asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. mbokk yi ñu ngi leen di nuyu te di leen siyaara, di leen bal waq te di leen ko baal, di ñaan suñu boroom subhaanahu wa taala mu boole ñu jéggal te boole ñu dimbali. mu mel ni ñu ngi ñaanal suñu maam Dame Xuma yàlla na yàlla woyofal suuf ci kawam te atte ko ci yërmandeem tàbbal ko àjjana bi jaahi rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam barke xaadimu rasul. ndax leen ci lii nga xam ne moom lañ tiim rek laata li ñu indi sax, ndax lii ñu tiim manqué woon nañ ko lool, muy wet gi nga xam ni ci la suñu maam Abdou Mbaye nekk te muy ki nga xam ni moom lañ jox jataay bi tey, nga xam ni su yàlla dogalee mu jóge ca soxna Jooja Jóob mi nga xam ni moo sos mbir mi jox jóge ci soxna Fatma Diagne, day mel ni suñu maam Abdou Mbaye ñi nga tase ca soxna Penda Sëy, ndax soxna Penda Sëy day mel ni moo jur soxna Lay jur Awa Lay jur Faati Mbàkke Lay ak Njaay Kan, te day mel ni sëñ Abdou Mbaye ci maam Njaay Kan moomu ci lay soxi ko. maam Njaay Kan moo jur Moor Njaay Kan, waaye Sëriñ Njaay Kan ak Mati Njaay Kan ak Yaasin Njaay Kan, day mel ni maam Abdou Mbaye mi ngi soxi ko ba léegi ci Yaasin Njaay Kan. Yaasin Njaay Kan moo jur soxna Astu Jóob, moo jur Maymuna Jóob, moo jur soxna Nogoy Jóob mi jur suñu maam Abdou Mbaye mii. kon li ñu tiim nii bokk na ci li suñu boroom doon wax, nga xam ni manees na koo jàppe sax teen bu ñu bënn bàyyi ko fi, manees na koo jàppe daara ju ñu samp bàyyi ko fi, manees na koo jàppe it ker gu ñu samp muy keral ñu bàyyi ko fi. kon njariñ lii ñu ngi koy jariñoo ba tey, di dolli rek ñu dolli ñaanalaat ko moom mi nga xam ne moom lañ doon àndal ci mbooloo mi. soxna Jooja Jóob moomu moo jur ñeenti doom, astaghfirullah, soxna Fatma Diagne. soxna Fatma Diagne moo jur Saaxari ak Marème Maysa, waaye moo jur Saaxari moo jur Mbay Jëmb ak Masamba Jëmb ak Moodu Jëmb ak Sëriñ Jëmb. Marème Maysa wàll gi daanaka manees na ko bàyyi ndax sori wuñ ci, waaye nag nañ leen ko tudd ba ngeen xam ne rek bokkee nañ ci ñoom seen baay moo leen génne kem ni nga xam ne noonu la ma sama baay génnee. xam nga man fi mu ne wet gii nga xam ne ci la ànd ak maam Dame ba agsi ci fi ma ci bokkee ci sama baay desuma ci tudd, kon sama baay génne na ma ci wàllu googu. ndax su tekkiwul woon sama yaay mu bokkaat ci dooma ndey yi duma bokk ci biir jataay bii, li may nuru ku bokk ci jataay bi, kon sama baay génn na ma, waaye sama yaay moo ma dugalaat ci biir. Marème Maysa moomu moo jur ku ñuy wax Mor Marème, waaye Mor Marème moo jur Alaaji Baara Jóob ak Fat Jóob, Asu Jóob, Mati Kebe, Sooda. ñooñ dañ leen di lim rek, waaye taxul ñu bokk ci doomu ndey yi, ci wàllu baay lañ bokk, kon génn nañ. moo jurit Maxuja Marème Maysa moom moo ko jur ba léegi. Maxuja Marème moom moo jur Anta Jama Sëy, waaye Cheikh Diop ak Mbay Kumba ak Ceerno Njaay, waaye ba léegi ñoom it lii ma leen wax rek mooñ ci dal, dañ koy tudd rek. Mor Marème moom mu jur ñoom Alaaj Baara, ba tey moo jur ku ñuy wax Astu Diop mu jur Daam Sàll, moo jurit Mati Kebe mu jur Astu Sàll ak Satu Diop. boo demee ci Moodu Jëmb ba léegi moo jur Mbay Jëmb ak Masamba Jëmb. Mbay Jëmb moom it moo jur Xadi Diop. Masamba Jëmb moom it moo jur Mat Diop Kooba ak Dar mi nekk Dar Diop. mu mel ni soxna Jooja Diop moo jur soxna Fatma Diagne. soxna Fatma Diagne moomu moo am ñeenti doom ku ñuy wax Penda Sëy ak Ndaa Njaay ak Marème Cissé ak Saaxari Fatma. ñu bokke ci wàllu soxna Pend mi ak soxna Ndaag mi moom lañ seq ak suñu maam Daam ci ak leeralante.
Penda moomu moo jur ku ñuy wax Njaay Kan, moo jurit ku ñuy wax Fatma Jaañ, Xawa Lay ak Soxna Lay. Awa Lay moomu moo jur sama maam ji jur sama papa muy Soxna Xari Jaañ. Soxna Xari Jaañ moomu moo am ñaari doom ku ñuy wax Asta Njaay Lay ak Sëriñ Lay. Asta Njaay Lay Sëriñ Lay duñ lim ay doomam, man ci laa bokk kon génn naa. Asta Njaay Lay moo jur ku ñuy wax Sooda Lay, Xadi Mbay Lay ak Faati Lay ak Xayda Lay ak Moodu Lay, Abdullah Lay yàlla na yàlla yërëm ko te jéggal ko. Sëriñ Bàcc Lay ak Ndey Lay moom it yàlla na suñu borom suuf wàcc woyofal suuf ci kawam te jéggal ko ay bàkkaaram. Soxna Sooda Lay moomu moom it ba léegi moom day lawal doomu ndey gi, moo jur ku ñuy wax Bintu Jaañ ak Ibrahima Jaañ, Asan Jaañ, Abo Jaañ ak Adama Jaañ ak Ndey Jaañ ak Mati Jaañ ak Ada Jaañ ngay Màggat Jóob Màggat waaw. Soxna Xadi Mbay moom it moo jur ku ñuy wax Mor Lay ak Seex Lay, Fallu Lay, Sey Njaay, Seex Badar Bay Saaliwu ak Soxna May. Soxna Faat Lay ba léegi moo jur Xadi Jóob, Ndaan Jóob, Cheikh Jóob, Maam Góor Jóob, Bay Saaliwu Jóob, Maam Faati, Mbenn Jóob, Ndey Jóob ak Màggat Jóob ak Bintu Jóob. Màggat Jóob moomu moo jur ku ñuy wax Maam Jaara Mbay ak Maam Faati Mbay. Maam Faati Jóob moom it moo jur ku ñuy wax Maam Faati Lay, Maam Faati Lay ak Muhammadu Lay. Xadi Jóob ba léegi moo jur Abdourahim Jóob ak Moodu Njaay, Sooda Jóob, Anta Sey Jóob, Aada Jóob ak Baay Siidi. Soxna Xayda Lay moom it moo jur ku ñuy wax Maam Say Jóob, Sëñ Seex Jóob ak Astu Jóob, Baay Saaliw Jóob, Seex Kan Jóob, Soxna Jóob, Maam Jaara Jóob ak Aminata Jóob, Xarim Jóob. ñii ñooy wàll gi nga xam ne jot nañ ci dox ak suñu maam Daam ci ay leeral yoo xam ne doon nañ ko leeralante ak moom. tudd gi nga xam ne tudd nañ ko it nii ñu ko tuddee nga xam ne maam Daam itte ji nga xam ne amoon na ko, su fekkee ne bëgg nañ koo dimbali, bëgg a wéyal lii nga xam ne dañ koy dox, maire yi dafa nekk ci béréb di joxe ay carte d'identité ak ay kayitu juddu, waaye du fekk kenn ni ko sa doom judd na. dañ koy fekk si ni ko am naa doom nangam la tudd, judd na nangam. li tax ma andi leeral googu it mooy kayit wii itte ji ci maam Daam amoon, bu fekkee ne dañuy xaar kenn ci ñun mu am ko ci, lii dana nax saay. waaye ñun ñëpp ñooy bokk takku xam ni koo xam ni yaay moo la jur te ngay doomi ndey, ci biir mbokk gi nga bokk, ci biir doomu ndey yi nga bokk. saa yoo amee doom it nga xam ni war nga koo jëmmal ci biir kayit wii ba bu ëllëgee mu sante la ni sama yaay kat moo ma dugalan ci biir ba ma mën a xam sama juróom-ñaari maam. ndax lii ñu am mën a tudd suñu juróom-ñaari maam, boo génnoon ci mbedd mi di laaj ku la ci wax ñetti maamam, sama baay bi ma jur nii rek su ma ko laajee kuy sa maam, maanaam sa maam kuy yaayam rek du ko xam. te bari na ci mbooloo mi ñoo xam ne boo leen ko laajee duñ ko xam. kon faaw ñu dimbali ñi nga xam ne bokk nañ ay doomi ndey, ñu mën a sàmm càllala googu ba suñuy sët ñëwaat fi ñëw continuer ci, ba bu ëllëgee ñoom kenn ci ñoom du laajte mbokk gi. lii li ñuy jëfandikoo la rek ngir ñu xam ni suñu borom subhaanahu wa taala lii mu ñu boole, kenn ci ñun boolewu ci sa bopp. lii mu ñu joxit suñu cër la. ku bañ cër bu la yàlla jox, cër boo man di wuti, jariñatu dara, mbaa boog du la jariñ dara, mbaa bu la jariñee tey du la jariñ bu subaa. kon li yàlla jël teg ko ci sa loxo wax la ni la lii maa la ko tànnal, loolee loo ca mën a góorgóorlu doyut. ndax li nga xam ne nit ki moo ko tànnal boppam sax
muy innamal mu'minuuna ixwa fa aslihu bayna axwaykum loolu nit ki moo dem ba yàgg mu xam ne daa war a gëm yàlla mu gëm yàlla boole boppam ci mbokki jullit yi waaye lii mbokki deret la goo xam ne ginnaaw bi ñu doonee ay jullit ba noppi buñ doon woon a jullit sax yàlla boole nañu deret ba ñu yàlla dimbalee nag ba kenn ci ñun génn ci biir war nañ koo sant te téyeeku bu dëgër a dëgër suñu borom subhaanahu wa taala bi mu wàccee nit ñi daa bañ ñu fàttente moo waral mu def ko lenn ci ay giir wala ay xeet ngir kenn ku ci nekk mën a sàmm kuréel ba nga xam ne moom nga soqi ko ñun fi mu ne suñu sàmm yépp mënta paase soxna jooju Jóob la ca des réer nañu te pourtant la ko jiitu lépp suñuy mbokk lañ farlu gi nga xam ne moom lañ farlu nag ba mën a am ba àgg ci soxna jooju Jóob mii suñu maam war nañoo téye loolu bu baax may dolli di soññu tey soññu mboolem koo xam ne bokk na ci néeg bii mu xam ni maam yi day góorgóorlu nañ bu baax ba buñ laajoon kan nga bokkal da nga naa Cheikh Massamba Diop Sam maanaam soxna jooja mii moo sëñ Massamba ñoo bokk liñ bokk fi mu ne ñun suñu neexee képp ku mën a wuyoo Diop di tuddoo Cheikh Massamba Diop Sam ku ñu war a jox la ndax ñun doomi bàjjanam lañ kon bokk nañ ci xeet wu mat ndax bu leen fàtte ni yonente bi sallallahu alayhi wa sallam yàlla daf koo tànnloo waaye bi mu tànnee ba noppi Seexu Xadim bi mu ñëwee ci biir li yonente bi sallallahu alayhi wa sallam tànnoon ci la doon tànn ngeen jàpp ni tànn na ba tànn ku bokk ak suñu maam benn waajur muy Cheikh Massamba Diop Sam kon la jiitu woon ca maam ya te ñu mën koo wax lépp niti alxuraan lañ woon te it bi sëriñ Tuubaa di tànn boole ci tànnam googu Cheikh Massamba maanaam doonut koo xam ne daa yées daa doonoon ko mat ba feesoon dell ci wàllu xam-xam door a dikk ci Cheikh Massamba sëriñ Tuubaa mu def ko tànneefam kon ki mu bokkaloon benn waajur ñu bokk ak moom soqi ko ci moom nga xam ne suñ maam foofa lañ ca mën a yem ñun war nañoo xam ni li ko jiitu woon ci bi ñuy nettali sëñ Massamba ni mu dikkee jamono day mel ni niti alxuraan lañu woon kon ñoom la leen jiitu woon lépp ak cant rek la woon ak ngërëm ci li ñu xam fi ñu ci mën a yem léegi nag lii kenn ku mu doon ci ñun war na laa soññ ci nga garder sa dignité xam yaay kan fan nga war a dugal sa deret ñen nga war a jaxasool fan nga war a yem ci ab dox lu coow li bari bari maanaam ni nit ku baax war a sàmme dereti boppam ba du ko jaxaseeg deret ju taq noonu la ñu war a góorgóorloo ba fépp fu ñuy def suñu deret ñu xam ko waaye war nañoo góorgóorlu it ba bala ñuy génne suñu deret di ko def fenn na fekk kooka lew ñu doom luñ ci man nañ ko def ndax maam yi liñ mën a sàmm lépp sàmm nañ ko nañ góorgóorlu it ba xam ni lii ñu suñu boroom wutal ñun ñii ne ko bàyyee ngir ñu sàmm ko ngir mu naat ngir mu set ngir mu rafet bokk du dara lu dul bokkoo fi mu ne bi ñu bokkee jenn deret bu ñu bokkoowul woon duñ daje fii te it bari na ci mbokk yi loo xam ne dana faral di defar waaye bari na ci lool loo xam ne dana faral di yàq ndax foo fekk nit ndax Sëriñ Tuubaa daf koy wax ni na ngeen yërëm seeni ndaw te bu leen leen ñóoblu ci dara lépp lu ngeen leen war a wàññi na ngeen leen ca wàññi waxit ni wajal saxirana yu waxirul kabir wajal kabirana yu aynu li saxir wax ni na ngeen yërëm seen ndaw mooy lépp loo ko séen mu di ca dox te waru caa dox nga dox ca nga def ca sa kem kàttan ba mu jóge ca loola te mbokk gi bari na lool dégguma ci dara waxuma dara damaa def dégg naa kat ñoom ña ngay defante nangam waaye sama yoon nekku ci sa yoon nekk na ci ba ngeen bokkee deret saa yoo ko déggee ci béréb na maam yoo doon def sol seenu dàll bu dee diggante boo xam ne dafa ñagas seen kem kàttan luñ ci man ci mu tegewaat ci kaw yoon ñu def ko
bu dee diggante boo xam ne ñaar ñii dañoo war a ànd te yàlla dogal xame ba matewu ko wala aajo ja matewu ko nga def sa kem kàttan ba mën a boole ñaar ñooñee ne kilifa ya doon def démb ba léegi mën nañ koo def ak gone yi waaye buñ leen ñeeblu ci buñ leen waree dimbali moo xam ci am xel moo xam ci boole ñaar ñoo xam ne sax dañoo war a sëy ndax na mag nga doon def day mel ni fi ne boo ko doon wër ci jamono ji lu jafe la jékki-jékki yëg ni sa jarbaat am nga doom war nga koo dencal nga seet na nga mën a fexe ba dencal ko te nekku fa yëgu ko sax nga def ko ci lu dul maanaam benn coono di ci am gis nit kenn ci mbokk du suñu mbokk sax waaye mu def definu doy waar mooy dafa am doom woo yaay kam ko war a jox ci ngoon gi maanaam def la muy def ba pare dem jëndulu la muy jëndulu war koo defee xéewal woowu ca ku yàlla bind woo ab otoom yàpp ko ca ndànk dugal yët jarbaatam mu yor ko ba bis yaay jarbaat ba xatal ko ba maanaam wax ni jarbaat ba ne ko bàyyi maanaam mu def matiir gu mat goo xam ni bi mu dikkee ci kër gi wax li muy wax ba àggal daf ko ni demal bu ma la jiitu ba mu demee ci yaay ja la tàmbalee maanaam li kilifa yi démb daa def fekk nit ci biir kër nga bàyyi fa doomam moom xam na ko bu baax a baax waaye ci yaay ja ba tàmbalee wax rek la ko ngàddum pes ni ko kii andiwoo ko fi bàyyiwoo ko fi te saw yoon nekkut ci moom néegam ba mu nekkoon bagage yi ci nekkoon yépp nañ ko ca delloo mu dem ba kooka sëtu na fa te sañ-sañ boobu mi ngi am ci diggante mag ak rakk ba léegi kon nag faw fii jamono toll maanaam faw ñuy dimbali lenn ci mbokk yi waaye lenn ci ndaw yi ñu bokk fàttalente it bu baax a baax ni suñu borom bim ñu boolee lenn ci ay askan waaye lenn ci ay num tuddati jégalu bu baax suñu borom subhaanahu wa taala daf ñoo sant ni nañuy digalante aw yiw tey terente ab safaan rawatina nag ñi nga xam ne ñoo bokk deret bokkit nu ñu war a doxe kenn ko mu doon ci ñun war na boo gisee kenn muy dox doxin woo xam ne waru koo dox nga fexe ba am ci moom wàccukaay boo dee kilifa war nga koo mën a woo ba ca sa biir néeg ak lu dama laa soxla moom ndaw loo ko wax dana bàyyi ay yitteem ñëw soo ko teralee toog ak moom bëgg a waxtaan ak moom it dana la déglu ndax xam na ni jox nga ko ab wàccukaay ci sa kaw dana xam ne it mbokk gi ngeen séq bokkoo nga ko waaye ñéeblante bi daal bari na ci mbokk gi lool te da ko yàq rek waaye suñ borom sant nañu lépp lu ñu mën ci luy defar ak mbokk ñu di ko def ba nii ko sëñ Cheikh Mbaye waxe moo ne day lu mel ni céet moo warees na ko mën a def te lay céetal kenn mooy céetal fukki séet lay céetal kenn la ñuy toggal ci kenn mooy séetal fukki séet te mën nañoo dem ba ku mel ni sëñ Cheikh Diop muy gisan naa muy def lu mel noonu ca biti faaw ma sànni koo xeer ndax mën na koo def ci biir mbokk gi maanaam mbokk gam bokk ca biti maanaam ca wàllum njóobeen gis naa ko muy lijjanti ba lijjanti fukki buntu kër wala fukki moroomam wala génération fexe ba ñu bokk génn ceet benn bis ci benn kër wàcce ko ku nekk bu ngoonee ku nekk jël soxnaam yóbbu buñ fay rey bu doon fukki ceet la faaw nga rey fukki nag fukki ceet yëpp boo reyee ñaari nag mu doy sëkk danañ lekk ba desal ku nekk yóbbu ganale ji waa fam war a ganale te loolu xabila bii war na koo mën a am moo xam fii ci Kujaan wala Touba mbokk nag bu ko suñ borom sànnee ni nañu bokk ku séddale rek yaa sonal sa bopp ku séddale yaa sonal sa bopp
ndax ku mel ni alaaji mii tooñante nañ ni yàgg xam nañu bokke te mu fi mu ne bu bëgg na toog lim nañ lañ bokke faaw mu jaxasoo ci biir ni ñu bokke ku mel ni maam daam mi bind lii su ma neexee ni ko maam su ma neexee tudde ko neneen Moussa mii mënut a tudd fi mu ne ni ñu bokke mën naa doon magam mën naa doon dijaayam mën naa doon sax sama ganeen wet ci ay mbokk buñ toppee Mbàkke jëmb ndijaayam lay doon ndax maag yaayam ñoo bokk benn baay kon ñu ngi wàcce suñ kàddu foofu di gërëm ñëpp tey jéggulu mbooleem kàddu goo xam ne wax nañ ko ci te mu ñàkk dëppoo ak na mu war a mel ñoo xam ne matadik doomu aadama la lu ci jub lépp ñu sante ko suñu borom subhaanahu wa taala léegi it Modou lay man waaw doomi kan ah moom mi mbay moom déet waaw waaju waaw loo bokk ak Sadio Dieng mii Sadio mais soxna si Moustapha Baro mii dina ko jaaxal lool foofu moo nekkoon solo si waaw xam nga fi ne Xadi lay mee Xadi Mbay lay mee mën naa koo wax yaay Xadi le mën naa nekk yaay ci man waaye sama doom bàjjan la mën naa ko wax lu ma soob ni ñu jaxasoo ak ñu mel ni Anta Ñaŋ ak kii maanaam lañ defoon daaw ci daje bi ñu daje woon day baax it ñu defaat ko day baax ñu defaat ko lenn nañ jóg kenn ci lenn ñi nga xam ne xaw nañoo nëbbu Sadio kuy waajuram xam nga maa Abdou mii masuma xam ni ci soxna Penda Sey lañ daje maanaam li ñuy jigee li muy jaxasoo ak sama nijaay masuma xam ni ci Penda Sey mii la ñu daje ndax Penda mi ñeenti doom yi la am ñeenti doom yi moom mu jóge ci njaaykan mi soxna njaaykan man ci soxna ci awalay mii laa jóge awalay mi Penda Sey ko jur bu dee ci wàll ga nga xam ne damay génne booba sax booleeguma ci biir damaa war a génne gi ma war a dugal sax fi mu nii maa ngi jégglu da ngeen di jóg présenté wu Modou kaay salaamaaleykum mbokk yi man maay Modou Lay doomi Mbène Mbaye ak man maay Modou Lay doomi Mbène Mbaye waaw sëtu Mbène Mbaye waaw man maay Modou Lay doomi mooy Mbaye ak sëtu maam Alla Mbaye ak sëtu Mbène Mbaye ak non nag koo xam ko daal. waaw Nogoy Diop mooy sa maam. waaw Nogoy Diop Yacine Ndiaye kan. Nogoy Diop mii nga bokk. waaw Yacine Ndiaye kan moo ko ci boole Ndiaye kan moo ko ci boole Penda Sey Fatma Diagne Dojo Diop. waaw loolu moom maanaam sa Nogoy Diop nga. waaw Yacine Diagne moo la boole ak moom. waaw Ndiaye kan. waaw Penda Sey jooju am Fatma Diagne jooju Diop. waaw. macha allah. La ilaha illallah ya Rab. La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Abonnez-vous sur Rijal TV. Rijal TV, c'est une vie tasaare ak di yaatal lu baax.